leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak bitim réew tey nag ñoo ngi fii buntu CNG tey le 6 juin 2024 ñu taxaw ak Abdou Lahad Ndiaye le coordonnateur de Gaston Production Abdou Lahad Ndiaye l'infatigable mu duggoon ci biir nag CNG de lutte bi génn andi ay papier taxaw xamuñu nag lan la jëlee ci biir mais li ñu fi andi woon mooy combat bi war a dox ci ñaabu ndaw ak Amaneex le 28 juillet Caatu Yaraax ak Doudou Sané ak yeneen combat yi ci taxaw yëpp. dinañ ko laaj nag lu war a lan tey mu dugg ci biir ak polémique yi amoon après le 2 juin Lahad maa ngi lay nuyu bu baax a baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. moo danta maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu internet yi di nuyu sénégalais yëpp di ñaanal sunu borom di ñaanal sunu borom. Gaston Mbengue may waxaat yàlla nag sunu borom gën a xaar ci àjjanay Firdawsi amagul ñeent fukki guddi. duñu jóg ci di ñaan. di nuyu suma frère Makan Mbengue di nuyu le monde de la lutte rawatina internet yi partout dans le monde ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp moom dañu ñëwoon CNG. xëy rek war a jublu ci liggéey bi comme le 28 bi ñu génnee barki démb le 2 juin. di féliciter kuy amateur ak amatrice ak foo ma nekk. di nitu làmb rek ak ki seetaan ak ki ñëw. ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci compte Gaston Production. ba tey di wéyal liggéey bi rek ñi nga jëm le 28 juillet. ku ne xam na ni le 28 juillet la final claf bi. war fa am ñaabu ndaw Amaneex. actuellement ni sax ñi ngi waaj signature boo xam ne dimanche bii di ñëw ci kàttanu yàlla. di tombé ak le 9 ñi ngi am signature ci TFM. boo xam ne ci Télé Futurs Médias war nañ ko def à partir de 19h30. war nañ fa am signature bu mag. finalu claf. plus grand combat bi ak combat yi ci nekk yëpp. ok macha allah am na solo combat bi dafa passé. détails yi bëri Doudou Sané dem final moom ak Caatu Yaraax Caatu Yaraax ne du bëree final boobu. Doudou Sané ne nañ ko jox ay moroomam mais moom waxul du bëree tey nga génn andi ay papier ma gis fi ménager bi nga xam mooy Ndooy gis fi As gis fi Pape Diagne Seras. gis fi Mbaye Diagne gis fi Matar Ndiaye. gis fi Père Pala. Babou gis fi Père Babou mu mel ne tey ménager yi nga xam ne ñoo engagé woon ñëw restaurant La Calom tey teew nañ fii. lan ngeen doon nas ci biir ak lan ngeen doon discuter. waaw dañu ñëwoon ñoom pour remplir seen contrat parce que ménager yi ngay wax bu dee ko mel ne Mbaye Diagne moo yor Amaneex. bu dee ko mel ne Babou moo yor Babacar Balde. Cissé moo engagé Doudou Sané. Papa Diagne Seras. moom moo yor Bib Diop. Matar Ndiaye yor na ci ay xale. et tant d'autres Vieux Fall moo yor 1 giga bi war a ubbi làng gi. ñoom ñëpp ñu fi dajaloo di ay ménages am ci ay mbër war a bëri ci journée bi parce que journée le 28 dafa nekk lamb ju serré joo xam ne les meilleurs jeunes espoirs de la lutte majorité bi li ci ëpp ña nga ca biir. ñu war a ñëw loolu lañ ñëwoon ñoom remplir seen contrat. bu dee Ndoye la moo yor Caatu Yaraax. comme ni nga ko waxee ñoom ñëpp ku ci ne signé nga sa contrat. parce que waaw ñoom ñëpp signé seen contrat. le cas de Caatu Yaraax ménager bi signé na mais mbër bi nee na du bëri. non loolu du cas. s'il te plaît non du cas. cas la pour peut-être ñiy déglu ak mbër mi kiy wax xam nga ñaar bu ñu seexee dara. moom mooy acteur bi am na droit wax man dama jàpp nit lu muy wax rek am na ci droit. kooku suñu duñu engagé ñun bi ñuy taxawal tournoi bi képp koo xamante ne nii bokk nga ci tournoi bi xam nga li ngay fayee ko final. d'ailleurs bërki démb sax jox naa leen seen avance ménager am jot na avance am. Gaston Production dugg ci dete ménager Caatu Yaraax. waaw jot na avance am. ok daf koy jël parce que contrat bi nekkatul Gaston Production mooy téye Doudou Sané nekkatul Caatu Yaraax mooy téye Doudou Sané wala mooy téye Gaston Production contrat la ñu seq tënku ci kaw CNG. règlement particulier la ñu am avant ñuy commencer signé nañ ko maanaam premier combat bi ngay bëri avant nga koy bëri signé nga final loolu leer na nañ mi ngi ci kayit yi. documents yi dafa tombeek sax ma yor ko bokkul lii moom lu jógee ci ay signature convocation la mais pas amuy engagé Caatu Yaraax wala keneen noonu la mbir mi demee. signature convocation maanaam. non signature contrat xam tey booy def. signature contrat da ngay am avenant bi loolu dimanche la dafay engagé. signature contrat dimanche bi lay engagé quoi. mais du pas ay détails yu kële continuité la pare na licence yaa ngi ci biir signé nañu ba pare ak CNG. wax fii ñun wax amu fi sax nekkuñu fi fii détail koy détail. ok léegi tey li nga xamante bi nii moo dal Caatu Yoff mu ñëw adversaire am ñëwul bu fekkee ne am na le 28 nag. bu nekkee amul non loolu yoon la CNG mooy topp loolu nekkul ni promoteur mënu ci dara. du promoteur bi mooy topp mbër mi ni yow yaay bëriwul ak yooyu fii boo xasee ba am licence ba dagg ba engagé ak man am na lii la tënk yow am lu ma tënk am lu tënk Gaston Production ni mu tënkee Makan tënk Gaston Production noonu lay tënkee ménager bi noonu lay tënkee mbër mi noonu lay tënkee laxaat ñun ñëpp dañu tënku fii maanaam mbër mi ni mu amee licence man noonu la amee licence noonu la Makan amee licence noonu la keneen amee licence règlement na ñun ñooñu ñëpp képp ku ci def loo war a def yoon day dal sa kaw
yoon nag mooy kan mooy CNG de lutte. noonu rek la quoi. ok le 28 kon mën nañoo xam ne incha allah régulariser nañ combat Niang bu Ndaw ak Ama Neex ak Thiatou Yarakh ak Doudou Sané régulariser nañ ko. dimanche bii di ñëw la ñu war a def signature. loolu waxatuñu régulariser c'est-à-dire damay bañ muy xaw a lëndëm ci bopp nit ñi xamul. problème bi moom mën na nekk Thiat mën na expliquer la muy wax. mais ñun nekkuñ ci loolu ñun ñu ngi liggéey di dem ñun loolu engagé wuñu parce que CNG lañ amal contrat ak mbër mi bu doon loolu daf ci am manager mbër mi mi ngi fi. kon biñ ko ooyee ko kay signé da ci teg baat. bu ci tegoon baat wala mu décider CNG dal ci kawam. amul fi tam ñemewul loolu. man ñemewuma loolu keneen ñemewu ko dafa engagé wu moom te risque la pour ménager bi te tey boo demee ba le jour ji bëriwuloo sanction yi ci war a am lépp règlement bi préparé na ko donc ñun suñu yoon nekkul ci mboo ne bëri parce que ñun Doudou Sané même su nekkoon Thiatou dafa wax ne du bëri ji Doudou Sané taxaw ñun dañ koy fay te day bëri si par force day dem Thiatou Yarakh bu doon loolu la barki dem ñun am nañ information avant boobu gàmmu koy du ñëw mais est-ce que da nga mën ni Thiatou Yarakh doo ñëw Thiatou Yoff da nga ko mën ni ko du ñëw mais Thiatou Yoff dañ ko fay ñun dafa am avance am reliquat parce que moom yoonam nekkul ci mbër mu bëriwul loolu mooy dal Doudou Sané pour wàllu waa règlement bi noonu la règlement bi aussi itam di protéger promoteur ba nga xamante ni soo waree bëri si woo lan lañ la war a teg ak lan nga war a delloo promoteur ak dédommagement bi lu nekk ngi ci biir mais yooyu yëpp amul sens excès guñ fa moom wax la rek pour man jàpp naa ne am na ay mbokk te il est jeune xale la te nelawul xam na li mu def xam na moom li mu dugg avant muy dugg ci tournoi moom li ko boole ci tournoi bi Cheikh Ndoye moom ma oone ma nga Maroc may ñuy ut 4e personne bu ñëw moom bokkul woon ci poule A bi. moom Thiatou Yarakh dañu amoon ñett kii lañ amoon dañu amoon Thiatou Yoff. Gamou Gueye. Thiatou Yoff moo nekkoon favori bi d'abord. moom mooy ki njëkk a jël. am Gamou Gueye am na ñooñu parce que am na fu ñu tolloon ci làmb. nga jëlaat Ndiaye Tine boole ci muy ñett ñi ut kuy nekk 4e bi ci la ma Ndoye ni ma da nga fàtte Thiatou Yarakh de pourtant Thiatou Yarakh mën na ci bokk de ma ne ko waaw kooku def na lu war tax mu bokk ci. barke Mohamed lii moo indi Thiatou Yarakh parce que boo seetloo sa départ bi ñi ngi wax ne moom mooy tokaar bi. moom du woon favori. mais man gëmoon naa ni tokaar la bu mën a yéeg ci kaw favori yi. parce que ñoom bu ñu ko bàyyiwul xel mën na leen a yoxosu. ba tey lii am ci kon comme dañu war a continuer man gisuma pour ay mbokk waxtaan ak moom parce que avenir la jeune la exploit bi mu def. yombul da ko jarul. amul lu tax mu ni du bëre ak Doudou Sané et puis booy man bëre bi ma gis muy bëre nii xuma la Doudou Sané mais ku ko seetaan ba mu song la mën a àgg yow fu sori amul sens gisuma lu tax mu war a xëy na nag xale la il faut parfois tamit làmb ji da ngay comprendre ni xale yi des fois nga dégg sax ñu communiquer mu xaw la jaaxal mais man jàpp naa ne libre na pour ci li mu communiquer waaye ñun lii ñuy def libre nañ ci te pare nañ ñun bu yàgg pare nañ bu yàgg ana programme bi le premier kuy ubbi baal bi tête d'affiche mooy Niang bu Ndaw Ama Neex le premier dana garaaw de boo xoolee am na ci benn doom général Pikine bokk na ci tax combat am yàqu. pour du mën a bëre premier combat te lamb ji seere na. général daa mën a bëre lu dul premier combat. waaw loolu tax mbër mu ndaw la di. loolu yàq na combat boo xoolee général te l'espoir de Pikine la xale boo xam ne buñ bàyyi xel. waroon na ci mën a bëre. 2 combats bëggoon nañ ko non 4. général 2 bu Pikine. bu Pikine def na 4 combats 4 victoire. macha allah donc kooku waroon na ubbi baal bi mais finalement loolu yàlla dogal mais dañu andi benn phénomène. bu koy ubbi muy 1 giga. mel ni ni mbër moo xam ni mooy ubbi baal bi bu ñu fa jógee aussi am na beneen. kan la ko maam. l'autre là commence ko voilà dama. Omar Cité 1 giga xam nga tax may ree Omar Cité bi te turu Cité bi dugg jàmm gën c'est-à-dire 1 giga Omar Cité ñooy ubbi. boo xoolee ñooy ubbi baal bi 2e combat bi. daal di ñëw ca Mbaye Diaw xam nga Mbaye Diaw buy bëre 2e combat. waaw satiré na mbëru grand combat Mbaye Diaw. te champion tey jii Bébé Talla lay bëreel di war a bëreeg Bébé Talla bi daje woon ak Malaw bu école li Balla Gaye xam nga boobu combat bu doy waar la. 3e combat nga indi Cikiri Caaco war ko booleeg Ada Fass 2. 4e combat nga war a indi Ablaye Diop Babacar Balde. 5e combat Bib Diop Naaru Sogas donc 6e combat nga bëgg a indi Jeex Jàmm Baye Ma Ndiaye. 6e combat. 7e combat nga am Aliou Fat boole ko ak Caatu Ngéwël 8e combat da ngay am Prince l'espoir de Pikine ginnaaw raay di daje ak Jokkel bu Fatick mu jóge ci victoire muy combat li ma lay wax rek mag ak xale yi dañu bari ci combat yi. di génération yi duggante kii war a yéeg ñi war a ñëw. mais Abdoulaye dinaa dog de est-ce que xam nga ne journée bi demi-finale finale la. waaw gis naa li ngay wax waaye bëgguma ca àgg soo ko génnee gars yi xam nañ li ngay wax. ok 9e combat. ñu xam les waxul rek la waa ji wax. les waxul. nga jëw 9e combat indi finale da ngay am Thiatou Yarakh. am ko mu war a dajeeg Doudou Sané. raw ni doon wax nga waaw ba tey ñun la ñu waxoon ñu ngi ci jóguñ ci
mais nag loolu dafay am foo xam ne am na ci loo xam ne mbër yee ko moom. waaw ñi ngi dépendre ci am na mise bu ñu ci war a teg. ok. d'ailleurs sax am na benn mbër ci ñaar ñooñu koo xam ni am na sponsor bu ñu préparé utal ko mu war a doon ambassadeur sponsor boobu. ci final bi loolu lu ñu programmé beneen bi final bi aussi am na terrain boo xam ne préparé woon nañ ko pas communication Thiatou Yarakh tax ma di ko wax. loolu jiitu na communication moom. waaw non waxoon nañ ko. waxoon nañ ko donc loolu. ma ngoog loolu am na terrain bu ñu war a am ñoom ci sortie Thiès bi booy génn Thiès côté Thiès boobu ci cité yi am na secteur boobu à côté fu ñu fa am terrain bu mag boo xam ni am na mbër bu ko ci war a am na ci mbër bu war a doon mbër bu mag. war a doon ambassadeur benn sponsor bu siiw actuellement. comme ni Boy Niang nekkee ambassadeur 1xBet. aussi ba tey it buñ fa jógee grand combat bi diggante ama neex. ak xale ba nga xam ne jom ja daa bari bu arbitre sifflé foo ne mu fekk la fa di daje xale bi nga xam ne l'espoir te géej waaye ñaa bu ndaw loolu lépp nag ci kàttanu yàlla ñoom 20 lutteurs yooyu. dañ leen di boole ci kàttanu yàlla dimanche bii di ñëw na amateur yëpp taxaw xaar ñu ci TFM. incha allah ci kàttanu yàlla da nga am Moudanta. da nga am Abdoulaat. da nga am Lamine Samba. incha allah. lancement lay doon waaye lii lépp buñ koy def contrat bi dafa jiitu woon. lii Gaston door dem. mu doon ñu jàppale gunge ñu tette ñu ba egg si fii ma ànd ak suma frère Makan Mbeng di ko encouragé aussi di ko ñaanal yàlla ci la muy wàcc am na lu muy wàcc yàlla na eggale jàmm ak jàmm dellu si jàmm. ci barke yonent yàlla Muhammad yàlla defal ñu sutura ñu terminer sunu saison. Ada Fass am na contrat ak Gaston production année prochaine bu jógee ci combat bii. Gaston production lay bëre ci joxe information de. waaw signé nañ contrat bi manager mën nga ko laaj. ñun moom duñ la wax ay làmbatu. Ada Fass contrat bi muy bëre prochaine sortie am amagul adversaire su jógee ci guy gi Gaston production la amel contrat ak lu ko yàlla jox muy bëre ak magam guy gi ñu koy nuy de passage guy gi sunu xarit la ku ne xam na ko. loolu pareeguma Zarko am na contrat ak Gaston production su paree ci combat bi mu jëm Gaston production lay bëreel incha allah le 1er janvier dañ leen di delloosiwaat fële ci nga xamante ni fii ci arène nationale. diggante combat bi may wax ni la ma jaaxal mooy nu ñuy léewtoo ñaar ña nu ñuy bëree bu xeex ba amee fan lañ jëm waaye bu bëree amee fu ñuy daje te suuf si bari na diggante Boy Niang ki nga xamante ni mooy Reug Reug vraiment bëgguma ko sax àggalee combat bu daw yaram a goog kontaan naa ci yow de maa gën a bég Modou jërëjëf borom Seras borom ñàkkurab mi ngi noonu nee naa la saa boo ko gëjee gis gëj a reetaan macha allah mu nekk l'infatigable nag lañ koy wax muy ndaanaan ànd ak professionnalisme ci liggéey bi ñu koy jaajëfalaat bu baax mbokk yi ba dimanche incha allah fële ca TFM ci jàkkaarloo bi nga xamante moo war a dox ci diggante ama neex ñaa bu ndaw Doudou Sané Thiatou Yarakh Prince Jokkel bu Fatick Aliou Fat Thiatou Ngéwél jeex jàmm Baye Ma Ndiaye Bib Diop Naaru Sogas Babacar Balde ak xale ba Ablaye Diop Ada Fass 2 Cikiri Thiacho 1 Ziga ak Nan Sita Zal Sita wala Cheikh Sita mu nekk ay combat yu neex a neex yoo xamante bi ni ñëpp ñu ngi koy waaj Mbaye Diaw numéro 2 ak Bébé Talla mbokk yi di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërëjëf.